asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam soxna si ñu ngi lay fay bu baax. baa ñu fàttali tur beeg sant bi. Saliou Diouf laa tudd Saliou Diouf. d'accord Saliou gannaaw bañ la jàllee ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Dramé ndax mën nga ñëw la rek Abdoulaye la ngeen bokk. rek Abdoulaye la ngeen bokk. man ak Abdallah mun naa ne sama frère la parce que yàgg na depuis sëy ba léegi maa ngi moom waa ñu ngi ànd kon mun naa jàpp ne sama frère la comme ki ma bokkal ndey ak baay. d'accord tey Abdoulaye daal ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar ci gannaaw accident mais tamit négligence bi nga xam ne nag yéen a ngi koy wax ci mbiru Abdoulaye ndax mën nga ñëwaat exactement mbir bi naka la demee. waaw Abdou dafa def choc jour tabaski ay 15 heures yooyu noonu ci pont foire bi. pont foire bi waaw la def choc. waaw benn taxi moo ko mbëkk après beneen taxi bi aw ci kawam léegi taxi bu ko mbëkk moom daw na léegi beneen taxi bu aw ci kawam moom daa obligé taxaw. après moom bi ñu expliqué fee di ko dimbali avant ñuy ñëw sax moom moo ko lalal ay carton defar ko genre yooyu noonu ba gars yi mën a ñëw et tout waaw ambulance moo ko ñëw jël si yóbbu ko Abdallah moom bu muy tëdd mi ngi ne yóbbu leen ma principal waaw moom moo doon ne Salif ni ma yóbbu principal waaw parce que moom amoon na yaakaar bu baax ne que su demee principal dinañ nga taxaw bu baax mais nag bu mu fa demee moom demeewu fa noonu waaw. oto bi dafa mbëkk mboto Beverly bi ci ginnaaw mu daanu benn oto bi ñëw yëg ci kawam. Abda daal fépp foo xalaat daal waaw. d'accord tey jii tamit li mooy seen problème bi mooy maanaam jour tabaski dafa di àgg hôpital mu àgg hôpital est-ce que sur le coup lañ ko laal pour jéem a xool exactement. non lan moo koy bi ñu yeggee principal sax nanguñu ko woon jël. waaw nanguñu ko woon jël si koo xam ne moom bu muy def choc mi ngi naan yóbbu leen ma principal moom mu ñëw ba principal nanguñu ko jël. waaw parce que yaakaaroon na ne rek xam nga su demee principal gars yi dinañ ko mun jël ci ay conditions yu baax ba mu mun a delluwaat këram. waaw metti woon na trop mais moom jàmbaar la woon mi ngi doon wax ak ñun waaw gars yi dañ doon ñëw sax di jooy mu ne leen bu leen di jooy genre yooyu noonu di wax ak ñoom ne leen dara jot la. après waa principal ñu dañaa insister ñu jël ko mais buñ ko jëlee moom dañ kaa exposé foofu rek. ay passement rek lañ ko doon defal di ko ñëw di ko tourner di ko fajal xoosam yi mais kenn defaru ko dara. kenn defaru ko dara dañaa nekk ne benn médecin moo fa nekk yenn médecin yi dañaa dem fii tabaski bi si hôpital bu toll ni principal ñu ne moom moo gën a baax si Dakar bi fii nii yëpp jour tabaski ñu ne seen médecin yi dañuy dem tabaski yi loolu moom du benn dëgg du yoon. jour tabaski la fa nekk ba samedi bii nii passé si lay décédé. am na fa une semaine. jotuñu ko xool pour mën ko defal opération parce que bu la déggee dafa mel ni nag blessure yi dafa gravoon. blessure yi dafa grave trop ñoom état bu ñu nekk rek du moom kese de moom ak patient yi fa nekkoon yëpp seen état bu fa nekk rek doy na waar fu leen def ñu ngi naan amul ventilo amul clim ci tàngaay boobu lañ doon dund. wallaahi aussi day Abdou moom xam nga rek moom du nit boo xam ne moom dafay toog di jooytu moom jàmbaar la même su doon dund lu tar sax ku ñëw da lay rassuré ne la maa ngi dal mais bu mu demee ba sonn si la woo yaayam ne ko kaay waxal médecin yi mu ñëw jël sama damay fat genre yooyu noonu bu yaay ji ñëwee di wax moom ne médecin bi Abdallah woote na mu ne Abdallah moom sonal nañu dañaa war a nangu sax téléphone am médecin ba wax loolu mère bi ne ko Abdallah nee na du nooy mu ne day def caprice mu ne Abdallah caprice day def yow koo xam ne depuis jour tabaski ba léegi mi ngi fa mosoo dégg mu jàmbat dara mu xëy di jàmbat nga ne ko kooku noonu day def caprice wala sonal na leen ba xooluñu ko après loolu bu mu amee ñu seetaan ko bu mu wàcc liggéey mère beeg médecin bi day dugg si couloir bi médecin bi daw dafa doon làqat médecin bi ci boppam saa bi daal noonu la demee de buñ demee ñu bëggoon souligner dara buñ demee gendarmerie Foire ñu taxawee doy na waar trop parce que ñoom lañ yaakaar pour suñu amee problème yaa ngi comprendre ñoom ñu ñëw dox bi seen ay tànk ba leeral lépp wala teg lépp si yoon si dëgg waaye mënuñaa ñëw di wax ak ñoom ñu ne ñu
borom taxi bi dem na gisuñu ko daw na jeex na mënuñu si dara. waa gendarmerie Foire defuñu dara loolu lañ ñu wax teg seen ay boo lañ di añ naan ñu dem na taximan bi daw na mënuñu si dara. ay caméra de fii pont passerelle gendarmerie Foire bi am na caméra buy jël suufu pont bi buy jël entrée pont bi soo wàccee tamit pont bi am na beneen passerelle lu kii bi soo passé exclusif passerelle bi ngay jot boobu tamit day jël pont bi de bu doon man moom gëm naa ne bu doon benn doomu ministre wala député wala ku nekk ci nguur gi taximan ci jour bi lañ koy jàpp. voilà de Abdallah du doomu baadoola de doomu baadoola de déedéet mais man maa ne man voilà dara seen doom jël nañ leen en charge de kii patriote la Abda bii nii dafa xeex projet bi barki Cheikhul Khadim fii nii waa koñ bi ñëpp di wax Abda mooy def lii Abda mooy génn Abda mooy xeex fii boo xam ne dafa bëgg a dëkk bi dafa bëgg a Sénégal dafa xeex projet bii nii dafa yàgg xeex pour ay affaire de justice wala dara barki Cheikhul Khadim jàmbaar Baye Fall dëgg moo dem billaahi ku bëgg a réewam billaahi. mais après lii est-ce que yéen da ngeen dem yóbbu affaire bi ci yoon ndax da ngeen traîner dossier bi à la justice pour ñi nga xam ne ñoom ñooy médecins yi wala ki nga xam ne nag moom moo daal di def accident ba pare daw. waaw dossier bi moom man nag wax dëgg yàlla xaw ma si dara si fu mu toll quoi parce que yaayam lañ ko bàyyi léegi ñun yaayam après moo ñuy wax ndax def na démarche yi wala genre yooyu noonu mais ñun daal ñun xam nga rek ñun yaa nekk di ñaxtu si loo xam ne ñun dal na suñu xarit loo xam ne négligé nañ ko de bakkan moom bu koy nekk di négligé moom ba mu dem moom hôpital principal war nañu xalaat seen bopp bu baax. tey ci problème bi da nekk ci hôpital yëpp tey boo demee ñu naan la hôpital yi négligence daf koy am wala ñi nga xam ne nag foofu la mbax ne doon benn fi nga xam ne foofu la doomu aadama mën a sénégalais mën a jooytoo parce que dañoo nekk ci pays de droit tey nit bu la defee dara amoo droit fajal ko sa bopp fi nga mën a dem mooy fi nga xam ne nag moom mooy police mais tey taxawaay bi nga xam ne nag moom la ñu waroon taxawuñu leen ko. non taxawaay boobu moom taxawuñu ko wax dëgg yàlla man damaa jàpp ne hôpital amul ay férié hôpital man loo xam ne day faj day sauver ay vie maa jàpp ne amul ay férié amul tabaski amul bak amul leneen dañaa war a di liggéey chaque jour parce que dañ leen fa teg pour sauver ay vie parce que mënuñu naan fet la ay accident doom non accident à tout moment mën na te saa suñ ñëwee dañ faa war a fekk médecin bu leen di faj waaw man loolu laa gis de tamit si ñoo xam ne ñun suñuy problème su amee si ñoom la ñuy dem mi comme ay gendarmerie wala police ñoom war nañ taxawoo nit yi taxawaay boo xam ne dañaa war a xam ne ñun ñoo tax ñu doon ay gendarme wala ay policier parce que bu dul woon ñoom duñ dem dooni loolu de ñun ñoo tax ñu leen di fay ñoom dañ fi nekk pour charger suñu sécurité ak si loo xam ne mooy loolu noonu waaye moo tax ma ne nit suñ ñëwee rek nañ ñu jël def ñu comme ñoom voilà. tey ana yan témoignage bi ñu mën a andal ci Abdoulaye. Abda moom Fall Baye Fall la quoi dëgg yàlla soo gisee nit ki fi jot a teew ak seede yi day xam ne ko moom Baye Fall Abda doo ko dégg si dara bugul kenn nag yàlla jàppale na ko bugul kenn ku dul Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall wallahi azim bugul kenn ku dul Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall waaw de ñun moom ci moom am nañ jot bu rafet wax dëgg yàlla. Abda loolu li nga xam ne tey jii boo ko xalaatee sa xol tooy parce que peut-être nekkoon na kenn koo xam ne xale la bu nekkoon ci yoon. non nit boo xam ne rus naa yëkkati loxoom quoi loxoom voilà di ko tàllal nit koo xam ne ku amoon ay projet yoo xam ne c'est avenir ku amoon avenir wallahi azim mooy Abdallah bañkat dëgg waaw koo xam ne fu mu toog ñëppay bëgg fu mu toog ñëppay bëgg wallahi azim waxtu julli du ko raw ci jumaa ji lay jullee waxtu yëpp wallahi azim. ñu gis juróom bu jigéen mu nekk kenn koo xam ne gëm yàlla la ndax moom mu ngi toog di waxtaan ak nit ñi di leen dalal ku ñëw moom mu ngi wax ak yow. waaw xam nga rek suñu yaay ñoom dañ leen ñu sax dañ leen di gën a sant sax parce que ñoom mënoon na affaire bi am mu demee neneen waaw waaye buñ nga àndee gëm yàlla tamit rek waaw surtout loolu gëm yàlla moo tax ñoom moom amuñu dara lu leen wax waaw te ñoom nangu nañ waaw kon jàmm moom da ngay nangu waaw da ngay nangu dogalu yàlla tamit. message bi may lancé mooy rek gars yi hôpitaux yi man moom su ñoom laa am lu may wax muy hôpitaux yi
gars yi dañ gën a mun a jël gars yi patience jàpp leen comprendre patience jàpp leen def leen comme seen bopp de sooy faj nga faj ngir ak yërmande quoi waaw faj ak yërmande waaw mais bu kee da ngay faj ak énervé wala dara moom waaye kooku moom maa dee taali kooku moom yaakaar ñu sax yaakaar mu jug parce que faj yërmande moo koy def waaw ñu gën a respecté gars yi fa nekk waaw. kàddu gu mujj mooy Abdou rek ñun bëggoon nañ nekk ak yow ba ñuy waxtaanee suñuy sët parce que maam Cheikh Rafa waaye lu yàlla def rek moo gën dañuy nangu rek waaw. amiin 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 amiin.